asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum. noo ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi di muslu shaytaan di sant sëñ Tuubaa Cheikhul Xadim bu wér a wér. jërëjëfi sëriñ Saaliw. dafa am ay baat yu gàtt yoo xam ne dañ ko for ci waxtaanu sëriñ Saaliw te mu mel ni dafa dëppoo ak li Cheikh Mouhamadou Mountakha doon wax ci korite gi ci nit ki naka lay def ba doon am murit bu wér. dafa am waxtaan wu sëriñ Saaliw def ci Tabaski 1991 muy waxtaan wu gàtt woo xam ne lam ci jëfandikoo lépp baati wolof la waaye dafa ëmb diine jépp ba mu daj. mooy gannaaw ba mu nuyoo balonte xàq ak nit ñi te bal leen àq dafa wax ne mi ngi fàttali li nu fi indi te bàyyi nu fi te moo nu fi dajale daldi ne muy yàlla ak jaamu yàlla ak sant yàlla ak ñaani yàlla ak jéggalu yàlla. daal ne yàlla nañu yàlla jox la mu ñu tànnal te jëmiñu ci ndax moom yàlla nee na ab tabla bu dul jeexal boo xam ne bëggul lu dul ku ko laaj. mu wax itam ni mi ngi sant yàlla ci boole gi mu nu boole ak sëriñ bi. wax ne mi ngi ñaan ñu sax ci ndigalu sëriñ bi. daldi nuyoo waxtaan wa jeex. kon boo xoolee wama li ñu fi indi te bàyyi ñu fi wama xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni moo nu fi dajale wali kulli ummatin ajal waaye muy yàlla sunu borom ndax yàlla la jiital door cee teg jaamu yàlla. kon loolu mi ngi tolloog imaan ak njàngum tawxiid jéem a xam sa borom xam jàppin wi bu wóor a wóor door a jublu ci jaamu yàlla sunu borom muy lislaam xam defin wi xam yan ca daganal ak yan ca araamal ak njàng diine bu wóor ba mën koo jëfe ñaan yàlla ak jéggalu ko. dina dugg itam ci wàllu ihsaan donte ponk yu kawe la ci biir lislaam waaye ñaan yàlla moom baaxoon na di ànd ak ay naafila ci jëf ak ay naafila ci xeeti jaamu yàlla yépp door caa teg nag yitte ja nga xam ne moom nga am ci sa borom ñaan ko ngir mu defal la ko te it nga xam ne yàlla moom aduhuni astajib lakum la wax ñaan leen ma may leen ak jéggalu yàlla ni ko sëriñ bi daan waxee di wax ne sunu borom moom dane xaafiri dan bi door caa teg xaabili taw bi. kon jéggalu fekk nañ jéggal ga jàppandi na ba noppi. loolu mooy tax booy jéggalu rek amal njort bu rafet ne sunu borom moom jéggal na la. loolu nag mooy li Cheikh Mouhamadou Mountakha doon wax ne moom la yonent bi wax ne bu leen naagu ci jëf maanaam jëf amul benn jëf boo xam ne mën naa dugal nit aljanna te wax na ne loolu àgg na ba ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu daal di waxaat di wax ne itam loolu bum la tee jëf waaw mooy saddidoo waqaari boo jooju mu wax. kon donte jëf ji mënulaa may li nga bëgg bu mu la tee jëf. foofu nag la tolloog li mu wax ne ñu ngi sant yàlla bi mu nu boolee ak sëriñ Tuubaa ndax foofu boo seetee ca wax ja ca la sëriñ Muntaxa wax ne booba la sëriñ bi làqu ci ginnaaw yonent bi wax ne irham jamihal wara
kon la tax ab jullit doon dëgg jullit bu cay góorgóorlu kem kàttanam doonte xam na ne jëf ja it mënu koo may lam bëgg daje fa ak tawféex ju toll ni nag yàlla boole la ak Sëriñ Tuubaa foofu la amee njëriñ dëgg foofu la ndimbalul yàlla nekk. su ko defee mu wax ne nanu yàlla saxal ci ndigalu Sëriñ Tuubaa waaw boo xoolee itam ci wax ji wax na ne yàlla moomu yàlla na nu defal la mu nu tànnal bu ñu ko defalee ba noppi yàlla na nu jëme ci loola. kon mooy kenn ku nekk ci sa dund donte jëfloo nañu la am na loo xam ne moom sunu borom dogal na ko ci yow ba noppi te noppi na ca waaye wóolu gi mu wóolu yàlla moo tax mu ne yàlla na nu yàlla jëme ca la mu ñu tànnal ndax xam na ne yàlla moom lu mu ñu tànnal mooy la gën te it xiirtal nu ci ñu dox jëm ci loolu. yàlla la mu ñu tànnal moo gën bu nu defalee tawféex it nu dox jëm ci loola it loola dafay daldi doon ngëneel lu gën a kawe itam door a tegu nag tawféex ju rëy ji nga xam ne dara mënu koo féete kaw mooy mu boole la ak Serigne Touba te ku ne xam na ne Serigne Touba moom li xayrin taqa bil muntaqa kullu zi shaqa wa yanxu bihi nahwi saidun wa zu tuqa la wax. kon ku narta texe yàlla du ko booleeg Sëñ Touba ci lii nga koy gis ndax aji texe day jëf-jëf joo xam ne da koy jëme ci texe maanaam ki yàlla nar a dimbali ëllëg mu doon ci ñi nga xam ne yàlla da leen di defal tawféex defal leen jàmmi àllaaxira ñooñu yoon waleen yàlla teg ca la ñuy daje ak Sëriñ Tuubaa yoon woowu ca la ñuy daje ak sëriñ bi yoon woowu nag mooy lay tax sa njullit wér moo lay dajaleeg Sëriñ Tuubaa mu door laa sóob cig murit sóob la cig murit mooy tënku ci ndigalu Sëriñ Tuubaa ji sax ci ndigal li ndax ndigalu Sëriñ Tuubaa la ca jiitu mooy mbooleem digali yàlla yi nga xam ne ba nga jébbaloogul ci Sëñ Tuubaa sunu borom digaloon na la ko te nga dem di ca góorgóorlu sa kem kàttan ba daje ak Sëriñ Tuubaa léegi nag moom ndigalam daldi ñëw feddaliwaat ndigalu yàlla sunu borom ndax dala koy fàttaliwaat gën koo feddali te tawféex la booleeg moom mooy faw sunu borom dana la defal li nga bëgg ci moom dajeeg sëriñ bi moom mooy am tawféexu xam ne li ngay wut am na fi nga koy wutee te it boo ko naroon am doo fa dikk sax ca mooy tax nag sëriñ bi joggi ci loolu ci pëstéef boobu door laa defal li nga bëgg ndax ki nga xam ne moom la muy wut amul kàttan bu dee ci kàttan lañ ko ko laaj amul njëg bu dee ci njëg lañ ko ko laaj bu saxee ci di waxaale dana am yërmande joo xam ne mi ngi bàyyeekoo ca këm bëgg a jëndanteel kooka jébbal ko la mu bëgg fab njëgam la donte njëg la lu xeebu la waaye loolu jullit bi mi ngi koy am ci barki Sëriñ Tuubaa te it nekk ci ndigalu Sëriñ Tuubaa mooy nekk ci ndigalul yàlla waaye sëriñ bi ñaanoon na yàlla mu def ci xolu jullit ñi ñu bëgg ko ndax bu ko sunu borom defalee moom dana xiir jullit ñooñu ci ñuy jaamu yàlla te di ko liggéeyal loolu boo xoolee Matlabu Chifa yi di nga ko ci gis Sëriñ Tuubaa bind na ko ci loolu nag mooy tax nga xam ne kon dëggi jullit mooy taxa doon murit nag mooy taxa àgg ci yàlla sunu borom mooy tax say bëgg-bëgg ak say xemmemteef ci borom bi nga dajeek moom dajeek it lu kawe sa njort ci ndimbalul Sëriñ Tuubaa ba nga yëg ne lii ñu la defal jomb na la loolu nag ci la ñépp wala góorgóorlu fexe ba nit ñi am yitte ci borom bi mooy nit bu jébbaloo ci yow te yaakaar la
lam bëgg mooy bu xamul nga xamal ko, bu amul nga amal ko, bu mënul nga mënal ko. te loolu lenn rekk moo ko mën a def, mooy nga fexe ba mu bëgg Sëriñ Tuubaa, mooy nga fexe itam ba loolu anglais di wax brainwash, mooy nga raxas yuuram ci lépp loo xam ne yoonu Sëriñ Tuubaa nekku ca, ngir mu mën caa mucc. ndax sëriñ bi moom sunu boroom defal na ko loo xam ne kenn amu ko, mooy la mu waxoon tubaab yi. ndax dafa am ku ñëw ci moom ne ko nun day réew mi noo xeex ba jot ko, bi nu xeexee ba jot ko nag nuy laaj nit ñi ab galak, waaye balaa ñu cee jot dañuy sonn, dinañu àgg sax ak ñoom ci di leen xupp. nu gis nag ne fan yi, te galak boobu dërëm rekk la, nu gis ne fan yi yow yaa ngi laaj ba laaj 20 dërëm ak juróom-ñett, nit ñi di joxe ba nga ni doy na. mu ne ko dangeen a moom jëmm yi, ma moom xol yi. tubaab bi ne ko loolu dese naa ko dégg. mu ne ko njaareem gi ay taax la. mu ne ko waaw. mu ne ko yéen a moom xottu taax yi, maa moom li ci biir. ab xol nga xam ne bi sëriñ bi misaal jëmmi doomu aadama dafa ne alqalbu malakil axlaa, mooy xol mooy buuru cër yi. mu ne foofu la yàlla dëkkal tawxiid. doomu aadama foofu la ngëmam ak xam-xamam ci boroomam di dëkk. mu ne nag xol du jëfkat, waaye yàlla nga ko defal muy dundee niyatul xayri, muy yéene yiw. foofu nga xam ne nag moom la sunu borom waajal ngir dëkkal fa boppam ci jaam bu ne, foofu la dëkkaale ak Sëriñ Tuubaa ci jaam ñi. ndax Sëriñ Tuubaa dane damma xayaati lil xayaatillah. kon fi yàlla toll ci nit ñi, fa mu jaar ba toll fa ci nit ñi ci kàttanam, foofa la jaarale Sëriñ Tuubaa. mooy fexe ba nit ñi bëgg Sëriñ Tuubaa lu yomb la, ndax luy nelaw la ci nit ñi, dañ koy yee dong. waaye sëriñ bi moom ba ko yàlla ne tànnal fooy dëkk ci jaam ñi, dana ko man yow rekk lay dëkkaaleel. moo tax mu dëkk ci xolu jaam ñi. ñépp a ko bëgg, ñi xam bëgg nañu ko, ñi xamagul bëgg nañu ko. waaye boo fexee ba taalube bi moom xolam bi Sëriñ Tuubaa nekk ci, dafay yee yitteem jëme ko ci sëriñ bi. te yitte jooju bu yeewoo rekk mu bëgg a xam nu muy def ba jariñu ci sëriñ bi. bu bëggee xam nu muy def ba jariñu ci sëriñ bi, dana jéem a dàkk bëgguk sëriñ bi. jéem a dàkk bëgguk sëriñ bi nag dara jiitu ci jaamu yàlla. ak ndax sëriñ Saaliw dana woon seytaane day li muy def mooy, bu sëriñ bi wootee digle jaamu yàlla feddliwaat ndigal yépp, dafay dugg ci biir nit ñi di leen wax ne kii day li muy digle kenn mënu ko, ndax buñ ko mënoon duñ daje ci moom, duñ ko yaakaar. te nee na ànd ak sëriñ bi dara jiituwu ci def li mu wax. kon ku ne war naa xam ne li sëriñ bi wax mooy jaamu yàlla. jaamu yàlla joo xam ne ju tege ci sunna lay doon te wér ci nit ki. ba noppi nag nit kooku wëlbatiku la sëriñ bi liggéeyal lislaam, taxawaay bi mu taxaw ci jaami yàlla yi, ngir ñu nangoo topp seen borom, ngir ñu nangoo jaamu seen borom, ngir ñu nangoo liggéeyal seen borom, nga di ko ci fekk ci sa alal, ci sa njaboot ak ci sa jëf. ndax ndaw ñi toll ci dem daara ak jàng alxuraan ak tërbiya, ñoom lañu mën a def yenn yi, teel koo fekk ci ñoom ba du ñu yittewoo ci leneen lu dul lii ñu leen yaree ci ay at yu bari. waaye ki nga xam ne yaroowul ci sa loxo, dafa jàng tubaab, dafay mel ni boo ko seetloo nekkul ci condition yu ko ëpp sëriñ mën a defare. waaye sëñ bi biñ koy jëlee njaareem di ko yóbbu, biñ koy jëlee ceyeen di ko yóbbu njaareem, dafa ne raamoo masiri ilaa njurbel la daa lësisin ba way wa àgg. loolu nag moo lay wax ni am na lu tubaab yi naroon ci sëriñ bi te jaare ko ci mbooloo mi, mooy nañu fexe ba mbooloo mii moom gannaaw naagu nañ ci sëriñ bi ne mënuluñu ko dara, nañu fexe ba teg ci mbooloo mi condition yoo xam ne bu sottee, bu antoon nañ ko bëggee, la sëriñ bi bëgg ci ñoom dootu ko am.
sëriñ bi nag wax ni ñu ngi nësër di ma yóbbu njaareem ci atum 1912 waaye ñoom day xamuñu ne poson bi nekk ci yóbbu gi ñu may yóbbu mooy seenu texe di ak seen échec. mooy yóbbu nañu ko njaareem ci taax yi ngir mbooloo mën a jaxasoo ak nit ñi. àgg nañu itam ci murid yi dugg école di jàng. léegi day mel ni kon ñoom am nañu yaakaar ne bu ñu jëlee murid yi ci école yi dugal leen ci ñu jàng dafay yàq seen pas-pas ci sëñ Tuubaa, ndax ci wàllu xel day mel ni ñoom dañu faa jiitu sëriñ bi gëmloo nit ñi ne toppe amul solo. nit ñi boo leen toppee dañ lay exploiter lu ne jaar nañ ci le discours de l'exploitation de l'homme par l'homme ak ay wax yu bari ak xeetu jàngale yoo xam ne boo ci bu lépp bu awee yoon doo yaru, doo gëm diine, doo gëm toppe. te it danañ la wutal ay yeneen xeetu référence, xam nga le marxisme léninisme, le nihilisme, am na yu bari ay courant de pensée yu fi jaar sax ci sunuy bàyyi yi africains yi nga xam ne ñoo dëkk dugg di ci école yooyu. waaye foofu nag fekkoon na sëriñ bi moom waajal na ko bu yàgg. dafa mel ni ñoom dañuy jël loo xam ne buñ ko dugalee ci seen projet daf koy phagocyté, te loolu moo leen dal. loolu moo tax ndaw ñu bari jóge ci école yooyu tàbbi ci yoonu murit, gëm sëriñ bi mu nekk lu ku rëy ci ñoom koo xam ne mënuñu koo natt, mënuñu koo xayma. waaye am nañu défaut de formation ci wàllu l'islam bu ko bëgg sëriñ Tuubaa bu fort compensé wul rek dootuñu am yitte ji war ci borom bi. te nit ki bu fekkee am na handicap ci wàllu départ, waaye fekkoon na sëriñ Tuubaa moom waajal na ko ba dina ko bëgg, dina xiirtalu ci moom, kooku bu ñëwee formation biñ koy war a defal bokk na ci ñu raxas yuur gi ci yi nga xam ne moom la xamoon, ñu di ko jàngal te waruwul. boo gisee dëkk yu bari révolution di fa am, dañuy dem ba ñu commencé di raxas yuur yi ci tooke jafa kaleen nootoon defoon. tooke jooju nag mooy tubaab yi nga xam ne am na seen société fu mu toll fi mu ne nii. ndax bu fekkee société la boo xam ne ca départ judéo-chrétienne la woon, nga xam ne yahud ak nasaraan ñoo fi nekkoon ñaari diine ne fi am doole, ñuy dox di dox ba tey jii ñoom ci débat wu nit ki nu muy def ba nekk bàyyi ma. maanaam ñu wut ay barab yoo xam ne nit bu fa xasee ba dem fa dañ fay tere sol yére. ñuy àgg ci débat yoo xam ne nit ñi mën nañoo weccoo ay soxna ci barab boo xam ne fa la ñu dajee mësuñoo gisante. nit ñi mën nañoo dem ba di dox ci mbedd ba yàgg nga futtiku yaramu neen di dox, wala ngay wone sa mbég, wala góor ñi ak jigéen ñi rawati nañu. góor ñi xemmamatuñu jigéen, jigéen ñi xemmamatuñu góor, te mu nekk lu normal ci ñoom. valeurs yi ñu amoon yépp deñ na ba jeex tàkk, ba ñu ngi jëm fi mu ne nii ci garabu àll goo xam ne gu coobarewu la, naqariwu leen, ndax jàpp nañu ne ci cadre liberté rek ci la ñu nekk. ñooñu nag bu fekkee dañu la ne topp ñu, dundeel ni ñuy dundee, xemmemal sunuy xalaat, xemmemal sunu doxin ak sunu dundin, nga topp ca. bu fekkee wan nañu la ñoom fa ñu toll, war ngaa yëg ne fii ak diir bu gàtt ñoom du tee ñoo lay jiitu, waaye di nga toll fu ñu tolloon. ndax nag koo topp ci ay tànkam te fu mu toll dëj jam ko, boo fa tolloo dëj jam la fa, war na laa wir cëng ni yaa ngi ci ay tànkam. loolu moo tax Sénégal fii ñu toll ñu nekk ci ay débat wu homosexualité, di ko kaas ngir ñu waxuma la sax ñu bañati leen a won violence wala homophobie wala yooyu, mais ñu yëg ne ñoom ñi ngi ci dëkk boo xam ne am nañu liberté doxee nu mu leen neexee. bu boobaa it buñ leen ko xesee ba accordé, léegi dañuy laaj beneen liberté,
mooy liberté wu marié wu comme couple normal te liberté boobu mooy désacraliser mariage. buñ ca tolloo itam dañuy laaj beneen liberté mooy liberté wu am ay doom yoo xam ne dañ leen di jël adopté leen mu mel ni xale mën naa am ñaari papa wala ñaari yaay. buñ ko weesoo it dañuy laaj yeneen liberté di ko laaj ba li nga gis ci réew tubaab yépp am ci sunum réew, ci réew moo xam ne yàlla waajalee woon na ko tawféex ju toll ni mu am Serigne Touba. mu am Serigne Touba mu jàmmarloo ak tubaab yooyu te nangulu leen dara, maslaawul ak ñoom ci dara, mayu leen dara, xañ nañu ko liberté am lu mat fanweeri ak juróom te teewul ñëm bëggoon a defar na leen ba àgg na ci ak ñoom foo xam ne ci seen digg ak seen borom seexlu nañu tubaab, bañ nañu jikkoy tubaab ak definam ak jëfalinam. kon nag delluwaat làqu ci jëmm jooju ak na mu daa yare ak na mu daa doxalee mooy tax nga mën a mucc ci poson bii, ndax moom mucc na ci musal ci ñamu yar ci loxoy boppam. kon li ñuy wax dellu ci njàngaleem Serigne Touba dafay mel ni munu la ñàkk, waaye ña nekkul woon ci njàngaleem Serigne Touba, ña dawee ca gétt gële jëm si ci Serigne bi, ñooñu ni ñu leen di jàngalee ak ni ñuy jàngalee ki ci juddoo du bokk. ni ñu leen di jàngalee mooy il faut muy am ay débat yoo xam ne ci wàllu xel nit ki dina dem ba ay conviction ci ne féeteeg Serigne Touba gën, waaye du doon murit boo xam ne bu ñëwee rek danga naan ko yoonu murit jëfe ndigal la bàyyi tere, te moom xamagul li ñu ko digal lan la koy jural, xamagul li ñu ko tere lan la koy jural. waxtaanuloo ak moom, ubbiwoo xelam ak xolam jëm ci sëriñ bi ba mu wóolu ko wóolu bu toll ni gëmm rek topp ko. loolu mooy jafe-jafe bi ñu toll fii ci jamono, parce que ñu ngi ci période boo xam ne communication dafa bari. ñun ñii di wax sax di góorgóorlu di wax ci sëñ Touba te xamuñu lu bari, dañ ñuy jiiñ bari wax. te bu ñu noppee ñiy wax di woo nit ñi ci seytaane, di leen woo ci am po, di leen woo ci ay caaxaan, ñoom duñu noppi, dañuy yokk seeni wax booleeg ñun espace bi ñu doon waxee ñoom ñu koy waxee. te ñun sunu ay rakk, sunu ay doom léegi, sunu ay jarbaat di ay murit bëgg Serigne Touba, ñu war leenam laabiire ñun par rapport ak fi ñu jaar, ñoom naka la ñuy def ba mën a am conviction ne c'est le bon choix d'être mouride, d'être talibé de Cheikhoul Khadim et d'aspirer à vivre selon le modèle social de Cheikhoul Khadim. C'est ça notre combat. Il faut que sunu ay rak, il faut que sunu ay jarbaat, il faut que sunu ay doom gëm ne ci wàllu philosophie, ci wàllu sociologie, ci wàllu modèle, ci wàllu référence, Serigne Touba est le bon choix. Jusqu'à présent gisuñu en Afrique koo xam ne il a résisté moralement, il a résisté mentalement, il a résisté physiquement, il a résisté intellectuellement, il a résisté sous toutes les formes à cette agression-là de l'Occident. Donc kooku mooy ki nga xam ne ku yàlla defal tawféex la mu mën a mucc ci tooke bi nga xam ne day jóge ci tubaab jëm si ci nit ku ñuul. te tooke boobu rek mooy delloo ko ci ak mbàyyi ma joo xam ne bu ca àggee sunu borom du ko def lu dul mattum safara ëllëg. gisuñu itam ci wàllu diine nit ku ñuul koo xam ne wax nañu ne sukkandikuwul ci diw wala diw sampal na mbirum boppam loo xam ne dafa wax ne ci yonent bi la jóge, te yonent bi lu jóge ci moom ci yàlla sunu borom subhaanahu wa taala la jóge. ndax mooy tariqa bii nga xam ne mooy yoonu murit nga xam ne sëñ Touba donnewu ko ci kenn, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox wird wi, yeneen ngànnaay yi ci nekkit lépp ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la ko donnee. kon Serigne Touba il est à la fois une fierté religieuse et une fierté aussi d'un modèle social de conservation des valeurs, parce que ay valeurs ci boppam la tubaab yi taxaw ci jëlee Afrique, ay tubaab taxaw ci jëlee ko ci fépp foo xam ne rek am na fa des fa tuuti. ñooñu nag ay ndaw yi seytaane lañu, ndax seytaane moom fu valeur jeex, fu kersa jeex, fu yërmande jeex, fu sutura jeex,
fu koddaay jeex solu yére rek fu mu jeex foofu lislaam jeex na fa takk. te loolu noo ngi ñaan yàlla dimbali ñu ci barke sëñ Tuubaa ba duñu fa àgg mukk ci Sénégal fépp foo xam ne it lislaam am na fa yàlla na leen yàlla dimbali ba duñu fa àgg. waaye daal nañu góorgóorlu ci ndaw ñi fexe ba valeur yooyu ñu bañ a bàyyi lépp mu rëcc. te boo seetloo réew mi boo xoolee les réseaux sociaux boo xoolee les espaces audiovisuels daanaka nit ñi dañuy tëgg di fecc rek, dañuy way di tëgg di fecc rek, yor sa téléphone di way di tëgg di fecc ñu lay filmer. c'est devenu banal. waaw góor xamatul sax ni feek fukki at boroom kër lay doon ami doom, jigéen xamatul ne feek fukki at boroom kër lay doon ami doom, am njaboot, am loo xam ne wax dëgg yàlla boo gestoo gis ko mu jural la kersa. te loolu moytootuñu ko, ragalatuñu ko, ndax jàpp nañ ne kii day forek, dañuy forek nangam ak nangam. yooyu yëpp mat na bàyyi xel, di ci xalaat, kilifa yi di ci waxtaan ak nit ñi, di leen delloosi, di leen inculquer valeur yooyu. parce que daara yi ñaari daara la, mooy daara ji nga xam ne danga koo samp yóbbu fa ay gone di leen jàngal, di leen yar, taqoo ak ñoom ndax taqoo defaru. ak daara ji nga xam ne itam ñeneen ñoo ngi leen di jàngal te duñ leen yar, mooy école yi, te ay taalibe ne fa ak i jullit, yàlla xiirtal leen ci sëñ Tuubaa ñu jaar ci yow ngay seen buntu. te nga war nag di am looy def ci ñoom saa bu ngeen dajee ngir ñuy bàyyi xel valeur yi nga xam ne moo nekk ci yoonu sëriñ Tuubaa bi, di ci góorgóorlu seen kem kattan ba sunu borom musal leen ci li xew musiba bu rëy la. mooy àddina boo xam ne am na nit ñu xabtalu pour jële fi valeur yépp. te loolu nag bu kenn jógul wax, bu kenn jógul sàmm ndaw ñi, dañuy bàyyi lépp mu jeex. te bu boobaa li ñuy ragal lépp dinañu ko gis. yàlla nañ ci yàlla musal ci barke sëñ Tuubaa. asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërë ngeen jëf.